Guys, su baaxee la presse su baaxee rek ñu tàmbali ànd jëf jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax mbokk yi am nañu mbégte ak contentement bu mag tey teew fii ci biir Pikine rawatina ci stade bii di stade Alassane Djigo stade bii nga xamante ni yàgg na fee culture yàgg na fee am waaye mbokk yi li ko waral nag mooy dañoo jëm si bis boo xamante ni bis bu mag la ci wàllu lamb muy bisu le 5 mai mbokk yi ñu ànd ceeg Albourakh Events diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès Eumeu Sène si biir Samba Xoyaan bi ñu ngi toog waaye nag kan lay bëril ñu ne Sa Thiès xale bi nga xamante ni dafa jublu fekk jafe waaye Sa Thiès mi ngi bëri boo xamante ni fii la ñu ngi daal te ki muy bëree yaakaar naa ni miin na géejawaay yi miin na foofu si Papa Double Less waaye mbokk yi lu jiitu loolu ci biir combat bu mag boobu dafa am combat boo xamante ni c'est le combat des grands jàtt muy Liss Ndiago ak Pokola Baldé kon mbokk yi tey xanaa ñuy jëm ci Eumeu Sène si Samba Xoyaan bi dañuy ñëw ci Pokola Baldé Pokola yaa ngi jëm ci bis bu mag Pokola yaa ngi bëri champion Pokola yaa ngi bëri xale boo xamante ni nee na combat bi moo la ko gën a bëgg combat bi moo la ko gën a ittewoo ndax dafa xam combat bi li mu mën a fi mu ko mën a yóbbu ci carrière am waaye Pokola combat bi ndax mën nañ xam physiquement moralement mentalement naka nga ko préparé ak naka nga fas yéene ñëwee ci biir arène Papa Eumeu Sène nuyu sama nijaay Boy Niang nuyu waa Pikine nuyu ñëpp daal su nekk sa tur ak sa sant waaw maa ngi nuyu waa ginnaaw raay bu baax a baax a baax a baax a baax waa ginnaaw raay Eumeu Sène Faye maa ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax su waa ginnaaw Eumeu Sène Faye maa ngi nuyu Pikine bi yëpp ku lim da ngay juum waa di nuyu sama bopp Baye Fall yi bu baax a baax a baax ren maa ngi gis ñaan yi nag bu baax a baax yow yaay yow suñu baabu laay baabul jannate yaay suñu baabu laay baabul jannate jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ngàcce ngalaama si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni maa ngi sant si Babacar Mbacké mu këbalo bu baax a baax a baax a baax maa ngi koy sant bu baax a baax borom Daaru Salaam ak Gaawaan maa ngi sant sëñ Sidi Mbacké borom jàmm gën maa ngi koy sant bu baax a baax ñu waa Pikine yëpp lim da ngay jiw ñi ñëpp maa ngi nuyu mafia bi yëpp maa ngi nuyu sama xarit nag nuyu sama xarit boo xam ne dafa sonn si man maa ngi koy nuyu bu baax ñu ngi dëkk ba Géejawaay ñëw fi mooy Omar Dabala maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu waa Tëngéej bu baax a baax mafia Papa Yade bi maa ngi Tëngéej mafia Jokkul lañu maa ngi nuyu waa alam lépp maa ngi nuyu bu baax a baax nuyu doomu waa Pikine man moom Baye Fall laa fépp laa am ay supporter mais ñii ku ma bëgg na ma bàyyi ak ñii ku ma bëgg na ma bàyyi ak ñii ñooy samay kilifa su ma demee stade bu ñu nee ma taxawal ma taxaw bu ñu nee ma demal ma dem man ñi gars yi nekk man nekkuma si ma damaa dëggu Baye Fall laa man sama yoon nekku si kenn damay jox nit cër wax la sa wàccuwaay ay waxi soo dugg mais di leen ñaanal fekkee Pikine benn ndam moo fi nar a am yàlla na ko ma seen dugal ñaar mooy am sax incha allah ñaar am day tànn daal incha allah léegi li la laaj mooy sa diggante ndam yëpp ay ñëw incha allah physiquement moralement mentalement naka nga préparé combat boobu parce que combat bi bari na coow te Liss gis nañ ko muy entraîné entraînement bu intense ndax combat bi dafa dara waaw Liss maa ngi koy nuyu di ko nuyu bu baax a baax a baax nuyu si mbokk chrétien yëpp ñu ngi leen nuyu xëccuma njaago yi ñu ngi leen nuyu yëpp man am naa presse am naa papi am naa ambourage am naa Eli Njaago am naa ané am naa lépp maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax te wax leen nag si benn côté ñoom nañ calmer tension bi lamb ji du lamb du affaire de bandi dañuy mayante xaalis du lamb milieu dañuy mayante xaalis lamb esprit la gis jaamane ba ñaanal rek na dugg suñu war a def na ko waa jàmm gën bi yëpp ëmb incha allah li muy bañ lay def dina xeex dina bëri
incha allah ndam nag yàlla ko yor dañuy saxoon rek yàlla may ndam. xeex bi avancé na Pokola Baldé. ndam yàlla ko yor yàlla may ndam. amiin lépp lu ñu war a def. noo fas yéene ñëwee instant. la ma doon ñëwee rek laa ñëwee. da ngay xeex ak Liss. xaw ma yàlla baax na wóolu ma ndax damay yeewu si. non dañu gis ci lu ëpp ci say combat même combat bu dee 45 minutes. waaw da ngay xeex di encaisser ay coups. waaw mais coup Liss Ndiago est-ce que Pokola mën na ko. sax doo ma dégg xale bu ndaw sax mën na dugg daal xale bu ndaw sax mën na tuuti nga ñëw si yàlla ñu dóor la rek dóor la ñu ñaan daal yàlla si yàlla yóbbu jàmm si daanaka tàmbali yàlla yóbbu seen jàmm ak salaam jëm Sëriñ Tuuba waa Pikine ngeen sañ lu rafet sol lu rafet bu leen xeex bu leen xuloo dem stade toog di soore seen bët ndax ñun ku ko jóge xañ kaw lañ kii yàq suñu der rek dafa doy loo wax ñu ne waa Pikine te Pikine jamono jii nii war na Serigne Touba daa dimbali ndaw ñi fi nekk ñëpp ku tedd gi daa dimbali ndaw ñi fi nekk ñëpp ndaw yëpp xam nañu bëgg léegi gis lancer message Ahmed Taya doomu Pikine maa ngi rendre hommage une minute de silence Ahmed Taya te ñëpp jóg waaw balaa ñu lay bàyyi di dem ci Eumeu Sène tey ngay préparé combat nga gis Eumeu Sène sa mag gis Boy Niang sa mag gis Doudou Sané sa ginnaaw loolu lan la lay def loolu. maanaam ñun semon sang ñun ñëpp ñoo bokk mais yàlla baax na dañuy sama mag sama balde bu baax a baax waaw ak sama garab ak Doudou Sané maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu ñëw ñëpp maa ngi nuyu ñëpp daal bu lim da ngay juum daal man gars yi daal waaye aw ma seen fay gars yi moom daal wax dëgg yàlla dama leen bàyyi yàlla waaw aw ma seen fay quoi incha allah Jules Baldé sama liggéey Jules Baldé maa ngi koy nuyu bu baax a baax tey dañuy jàpp si contrat yi dañuy contrat loolu dañuy sonn sama liggéey Jules Baldé maa ngi koy nuyu bu baax sama liggéey Pathé aw ma fayam sama liggéey Ama fayam Demba Baldé aw ma fayam maa ngi nuyu ñëpp daal di woo Malo Seras bu baax a baax Ousmane Sy Diakhineer ñu ngi lay woo si bis bi xam nga yaa ngi dégg xam nga déggoo yow Fouta boo ko seetaanee Ba Ndiaye Ousmane dañu boole ay bloc te instant bii nii Pikine ak ñun ay xale ndaw rek ñoo ñuy topp waaw nag booy nag lañ bëgg ñu am ay bloc bi dem si stade bi kuñ si mën a dimbali te yàlla képp tax ngir jëmi Serigne Touba loolu kese rek dañ si ñaan quoi Serigne Bamba maa ngi nuyu nag Sylvain Junior yàlla ma yàlla xare àjjana papa yàlla bu Tëngéej yàlla ma yàlla xare àjjana maa ngi nuyu waa Tëngéej waa Grand Yoff maa leen woo si bis bi bu baax a baax maa ngi woo ñëpp Ndakaaru incha allah amoo question pour kii am nañ question kay am laaj ko sa question am jëlal boobu am jox ko bi non boobu micro kii la boobu micro bi ci njëkk bi dañoo remarqué sa début carrière nga amoon ci 3 KO mais dañu gis depuis loolu xeexatoo Pokola day encaissé bu loo xamante ay métti ci làmb trop te bu njëkk amoon nga 3 KO lan moo war a changement boobu ci diggante bi maanaam lamb moom sa jour rek ay dóomu daanu noonu loolu gars yéene wuñ ko nit ay nante lañ sax ay jàpp ay loolu moom saa yàlla la si yàlla la jóge mais ñun waaw lu ñu war a def nañ ko def ñun bëri lañuy def dañuy bëri lañuy xeex incha allah comme di ko ñaanal jàmm rek mu ñëw si jàmm amul leen lu ma koy wax di ko ñaanal jàmm di sëy sëkk ak barke Liss Ndiago loolu laa koy ñaanal ba arbitre bi soufflé man ak moom kase ak arbitre bi ak yàlla saa borom kase beneen question bi mooy xale bi ngay bëre waaw kenn ku nekk xam na ne dafa mën a bëri day bëre ci ay tànk di bëre ci ay loxo waaw te combat yi nga xamante bi nii joxuñu ko ci favori waaw da cee génn tey jël nga combat bi ñu def Pokola mooy favori est-ce que loolu diisul ci yow ci Liss Ndiago bi nga xamante bi nii fonk na bis bi ba génn réew mi am fa mu nekk waaw loolu waaw c'est normal moom lañ war a jox favori mais man fekkee risque man maa gën a nekk si risque Liss Ndiago maanaam xeebu ma ko dara de dañuy këlam la ñu wax mais dama def si làmb def ko si làmb man la risque bi gën a nekk man bu at bi suufee man li ma war a bëree samay mag buñ ma ëmbee indi ma li ma conseil laay bëree buñ nee ma taxawal ma taxaw buñ nee ma demal ma dem loolu kese la moom xam na bu baax a baax man moom xamante nañ mais kii moo daanta si àdduna seetaan nga ma mbapat ay poids lourd laa bëri ay franc jàpp leen man ak ñoom jaaroo lu meneen yoon Liss Ndiago mënu maa dàq bëri mais ndam yàllaa ko yor mais yàlla ñu yàlla may ndam loolu mënul nekk sax
mënul nekk mënu maa dàq bëre bi daa ko lambi golo sax lambi golo bi ñu ko defoon contact ma takk samay bët man ak moom contact benn tàngal du ma ci benn lambi golo nii ñu takk samay bët benn tàngal du ma ci benn bokkul race yi bokkul gis-gis yi bokkul man jàmm gën laa juddoo fa lañ ma tegalaare Ifra gisee xam ne li may wax kon da nga bëgg a wax ni mbir nga jàmm la am ci combat bi comme bu ñu takkee say bët mënu ma ci tàngal xam nga la am seet ci combat bi incha allah xam nga la am seet ci combat bi attan jël sama combat yomb na mais attan sama ngont a jafe jël sama combat yomb na mais attan sama ngont moo jafe su ma ngont mii nag nga xam ne Pikine yëpp dañuy génn ni ñaanal suñu grand moom yàlla ko yàlla fay xolam moom xolam rek bu ko yàlla fay xolam rek day am lu ëpp làmb ak kii tamit yàlla ko yàlla fay xolam Pikine waaye ñu yeewu xam te suñ biir ñun ñoo xamante suñ biir am na loo xam ne nii dañ ko bàyyi si biir ay wax vidéo kii yóbbu dem kër diw dem kër Ama dem kër Eumeu Sène wax dem kii wax dañ bàyyi loolu baaxul loolu baaxul ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk Xaadimu Rasuul buñ dee ñun ñëpp sa yeneen bi ku si dekk ashhadu an laa ilaaha illallaah ngay wax ashhadu Muhammadu Rasulullah kon ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi quoi mais ñun suñ génération moom presse paa bi Soxo Balde Babacar Balde Ambroise ñoo lekk doon xajul ñu kenn suñ diggante mais nañu bàyyi suñ ñetti tête de file yi ak ñoom sokk ñu nekk seen jàmm ñi bi leen romboon ñuy xeex sax waa Pikine nii war ñoo àtte dañoo war a dem loolu yoon quoi barki maam Serap Fall bilaay di woo ñëpp nag di woo waa école neuf bi yëpp waa Pikine bi yëpp di woo waa Guédiawaye bi yëpp maa leen woo di woo ñëpp man dama bëri ay fans fu nekk yàlla ma ko defal du dara nag mais teewut nag fu mu mënti dem nag drapeau bi laa yëgati moom rek laa gëm ku ma si bëgg nga bëgg ma si ku ma si bàyyi nga bàyyi ma si su ma dëkkoon Guédiawaye dama faale Pikine wallahi azim yàlla moo ma tiim mais fii laa dëkk fii laa juddoo loolu kese la bismillah